aussi partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Aminta Mbaye damaa bëgg nga daluma di nga sëy de sëyuma xam nga ci wax ak yow laa dëkk déglu ma rek man noo ñëwee rek amul problème mën naa gérer waaye jëlal sa loxo teg ko ci suuf nga bàyyi lépp nga toog fii moom doo ma fi romb ak sa ëmb ni da ngay tas de te man sax du ma la bàyyi ngay dem fenn du ma la bàyyi nga jël sa ëmb bii di ma romb demoo fet damay dem sëyuma damay dem mënoo maa téye say fukki moroom mënuñu maa téye ndax li may dundoo ko yaa ngi ni jong ma tubaarkàlla maa Allah di ko posé say pirig di takk say seen tey yére yi nga am aw ma ko takkaay yi nga yor yoruma ko te tey ñuy samay nawle dañuy yóbbu di ma yëgal te ku ma yëgal du ma génn boo ma yëgal damay da dugg ca waañ wa su ma duus bi jegee ma doo dugg ci duus bi ndax bañ rek ku ma gis ndax ñàkk lu ma sol samay nawle yépp ña ngay dem tuur ña nga dem ci mbootaay mënumaa génn ndax soo bi la ñuy dunde Aminta loolu yépp da nga koo war a muñ yow lii may muñoo ko ñañ dugg ci sato ña ngay añ ña ngay réew ña ngay ndekki samay doom fii la ñuy nekk ci biir kër gi maanaam togg koñ bi yépp dajale sama biir kër gi Fatma samay doom dañuy toog di xaar ma yekk añ ceeb di leen xeeñ maafe di leen xeeñ ci koñ bi xet yëpp jaxasoo ku nekk di nooy xet ma nekk ca waañ ba di dëpp cin di génne inde gaz xëcc bool yëlëb ñu jàpp maa ngi taal fekk taalu ma dara fa cokkee ba nga ne amul lu mu lettoo pet fukki dërëm laa yor képp jënd ci wëñ su ma defee taat salade ba mu raab ma dindi waa def beneen su ma defee taat salade ba mu raab ma dindi waa def beneen léegi loolu ba kañ gis nga li nga fi wax yëpp yow lan moo tax mu jigéen buñ koy muur nan ko muñal ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa just feeling ñoo ma way kër gu ne rumbax ca kintaatu ma rey fi mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te moox caam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama teint bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux
sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. yow lan moo tax mu jigéen buñ koy muur nan ko muñal lan moo tax loolu pour que bu demee mu muñ ko ku nekk ak situation bi ngay dund. mais da ngay muñ ndax say doom su ëllëgee ñoom ñu jox la li nga bëgg. waa léegi doom yi kan moo ko indi bànneex. doom yi bànneex ko indi. waaw yëg la. waaw man kañ laa gëj a yëg la. xanaa jeeg sax bu sonnee sax dat lijjanti lu mu jox ay njabootam bu guddi jotee nga war koo bégal. waaye bu wàccee appel vidéo lay nekkee ca mbedd mi appel vidéo te su ma tegee sama tànk ci lal mënu ma wàccee lal bi ci suuf laay tëdd bàyyi samay njaboot ñu nekk ci kaw. ah wuy ma. man dinaa ko woo ba mu ñëw ma waxtaan ak moom dimbalee ma lool rek yaa ngi dégg sa njaboot gii boo soxlawee ñëwul ba ci man. bu dee ay propos wuy ma na yem foofu nag def ko ci sa yére boo amul musuwaar léegi bu fekkente ne ay affaire yére la problème la man de ma part personnelle dinaa ñaw yére yu baax jox la heure boo amatee xew dem ca jël ay cheveux jox la en parlant de xaalis moom bu ci am dara looy xalaat heure boo amee problème mu xaalis ñëwal ba ci man te gor moomul ñaar jokkeer kii gor moomul sàcc man gor laa. waa déglu ñaari goro ma jur ñetteel. waa déglu ma. xaw ma ñaar. déglu ma dëgg la waaye man maa la koy may te yàlla tax. rus naa chaque jour nga may. déedéet déglu ma rek dinaa la jëndal saaku ceeb jëndal la diwliñ jëndal la ndugg yëpp nga teg foofu. loo bëgg ñaan ma ko man dinaa la ko jox bu soobee yàlla chaque weer dinaa la daaneel saaku ceeb diwliñ ak ndugg yenn yoor yoo xamante ni mën nga koo jël nga réserver ko bu dee xaalis dinaa la ko jox mais na nga toog ci sëy bi. jigéen da ngay sëy muñ de tar dinaa la wax léegi. Fatou li ma def nii yow lii du muñ la lii la muñ la xanaa kon xaru la. déedéet du xaru. déedéet as xaru la kay. déedéet yow kon da ngaa bëgg man bàyyi ba tere bi romb ma dugg suufu tere bi ma noppali ko li may def lan la. li may def nii lan la nga xëy bàyyoo fi dépense ñëw fekk fi dépense. billaay dëgg la yaa ngi benn couleur bi la ñu xamee ñun ñëpp. billaay léegi jeex na samay njaboot jeex na tey man maay ñaw ay yëre yu baax jox la. jël ay cheveux jox na yem foofu wuy ma déglu ma. doom yaa ngi rawante ci yaayi bu digg lal beeg bu catu lal beeg cam jëlëg man buguma jabar nangul oyof ni mbaxane. ay ca gaa yi tapote leen live bi mu yëg ci kaw gis ngeen sama kër Fatma Thiam ambiance baa ngi diig ci suuf du kuree ko yore ci ginnaaw. ah Thiam. live sa live maa ngi nii toog bu ma la déranger benn yoon. dëgg neexul waaye bu ma sañoon mu def fa toog ak yéen jàkkaarloog yéen mais comme foo ko neex tey xam nga moom day jëlee kon baax na mais du ñàkk chaque instant mu dugal ci kàddoom ndax moom waxtaan wi heure bu dugalee kàddoom dina am ko mu njariñ tey nag thème bu am solo la ñuy waxtaane muy thème lan thème bëggante ana ñi bëggante ana xale yu jigéen yi ana xale yu góor yi. waaye yéen ñi nga xamante ni dañ leen a bëgg di leen jox ay calmant di leen nax di leen gëmal ni bëgg nañ leen te bëgguñu leen yii xeet may bëgg a lim ku ko seetlu ci nit ki ngay àndal nag xamal ni kooku bëggu la. ma ni koo xamante ni heure boo dégganteeg moom mu ne la may ma tuuti sama yaay damaa wala sax sama papa damaa yónni. bëggu la. ki ngay woo tuuti mu ne la may ma te du la woowaat mukk nag ci àddina. bëggu la. ki nga xam ne nag heure buy waxtaan ak moom du waxtaan ak yow mukk lu jëm ci wàllu projet wala muy waxtaan ak yow lu jëm ci avancement waaye lépp lu muy waxtaan ak yow rek intérêt personnel am lay doon. kooku bëggu la. ki nga xam ni da ngay bàyyi ndey bàyyi lépp yaakaar ko moom dong waaye heure boo koy woo mën nga ko woo ñaari fan du la jël. kooku bëggu la. imagineel ki ngay génnal mënul sax communiquer ak yow. bëggu la. ku amul sa jot. kooku bëggu la. waaye koo xamante ni heure booy jokkoo ak moom mu ne la may ma tuuti sama yaay damaa woo wala sama papa damaa yónni. kooku it bëggu la. koo woo tuuti rek mu ne la may ma te du la woowaat. bëggu la. ki nga xam ni da nga koy soxla 5 minutes pour waxtaan ak moom mu ne la awma sa jot. bëggu la. ki nga xam ne du waxtaan ak yow ci projet du waxtaan ak yow ci avenir du waxtaan ak yow lay jëmale kanam waaye lépp lu muy waxtaan rek
ci intérêt personnel am la. kooku bëggu la. waaw bëggu la ki nga xamante ni nag heure bu amee lu ko naqari nga koy dégg waaye bu amee lu ko neex doo ko dégg mukk. bëggu la. bala may bëgg a dee nag buñ la bëggee ci yow dara. bëggu la. allo bébé damaa bëgg nangam kooku. bëggu la. ki nga xam ne yow heure boo nekkee ak moom mu yor àdduna li ci biir journée am neex mu yor xaalis te du la ci laalal dërëm kooku. bëggu la. bëggu la. ku la dul teral bëggu la. ñi ñu bëggut bari na de ñi ñu bëggut te di leen won si ñu bëgguma leen bari na gars yi tappate leen live bu mu yéeg te lii xeet ñii ma wax du ko sànni ma ko ci ginnaaw am na de te nit ñaa ngi koy dund. man daal liggéey bi daa mel ni maa ci gën a dee. waaw dama ci sonn trop. déedéet parce que remarque bi ma def mooy yow ñu ngi fi indi ñëpp ay femmes mariées lañu. waaw école mariée lañu wax di. waaw mais man li ma def mooy innovation man damay indi ay maribataires. du ko lan mooy maribataire. maribataire moom mooy moitié marié moitié célibataire te xam nga ni ñooñu ñoo dàq fay. ñooñu léegi nag ma amoon idée est-ce que tey comme que dañoo yor école de mariage est-ce que bu nu jëloon def ci module boo xam ni day nekk gym seen biir est-ce que du leen renforcer. ndax xam nga bu nu yemee ci wàllu togg bi rek togg dem marché fóot nekk ci activité kër gi du doy parce que dañoo soxla énergie ak physique. dama xalaat rek ba xam. ndax wax nga dëgg ndax gis nga jigéen bu yaram façon du mën a liggéeyu këram. gym bi moom baax na ci moom. comme que jubóo nañ ci kàddu ci loolu. pourcentage bi ni mu doxee sama diggante ma ak yow arrangé wu ma. maa ngi liggéey ba bëgg a dee di créer ay activité di dolli ay modèle lu ne ma def ko te yow ngay am lu ëpp damaa bëgg à partir d'aujourd'hui may am 70% yow ngay am 30%. jamais. du ko man ma am sama école. convaincre sama doom Mor Thiam mu ne ma fu la neex dafa say cours. waaw kon léegi ku moom école bi. man maay iri xale yi ñuy ñëw. du ko yow soo amoon say élèves te amoo classe boo leen jàngale doo mën a dem. waaye loolu sax jërë garaaw. waaw loolu méttiwul comme que man maay ñaaw yaay moom méttiwul léegi tikk yi maa koy dagg. amul problème boobu takkal. jeex na nday am naa benn remarque bu ma def. tay damay dégg ngay làkk français rek loolu. mais du ko damay jàng mun maa yor classe bu toll nii di jàng ay interprète jàngu ma. waaw loolu mënul nekk. yaata ne sax kii di Pape Mathiam mi xam ni heure bu moo demee émission mu ni prëk dugg ci biir néegam tëdd si loolu di xarañ. moom dafa war a jël cours de. dafa war a jël ci cours yi. ba tey maa ngi dellu si waat ci jël risque boo mënul muy góor di jigéen rawatina góor ñi dëgg la daan sa doole lu baax la waaye def ko ci anam bu gën a rafet. diine islam sax daf ñoo sant nañu sooy wut pour dundee na nga ko wut ci outil bu rafet mooy nga wax ak nit mu fay la xaalisam ndekete loola manoo ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Thiam. na nga def soxna si. Thiam mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va. abaraka Thiam. ña ñëw bala may sew. yaa ko baaxu. yaa ko gorew. ñoo ngaa ya i jukutoo di kàcca yow ba jot. yow amul morom ci biir kàcca wu. waaw yàlla baax na. yow mu am yërmande. yow mu faale waa kàcce bi. Thiam moom moo am soxla. mbaa jàmm. moom mu bëgg a jaay bëy. yow ay bëy nga yor sa kër waaw lu dal bëy yi. léegi moom mu bëgg a jaay bëy place su bëy moom mu def néeg. moom mu bëgg a tabax fi bëy yi nekkoon. goro man léegi mu ñëw. goro kan. goro man. sa goro day ñëw nga dangaa bëgg fi tabaxal waaw. su ñëwee sama doom mu nekk kër ga mu bañ a dem sëyi feneen. sa goro ñëw. si jàmm ne sumboo ba ko noomee bëy bi moom mu bëgg a jaay sama bëy yëpp mu dem léegi moom mu wax yow mu xam pël moom mu boole man ma jaay ko bëy. ku soxla bëy kan moo soxla bëy waay fii man de saw laa xamoon kuy jënd yooyu ak di jaayaat jula la waaye man saw gisatuma ko xamatuma fu mu nekk man de xaw ma kuy jënd yooyu. te man yoruma numéro man xaw ma yooyu kuy jaayee kuy soxla yooyu. déedéet Thiam la yor nii Mor
waaye yow Mor Thiam la def. lu xew lan la lu ma la def lan la loo ma def. maa ngi dégg nga naan ay xamoo kuy jaay bëy. waaw yow nu xamante heure bu nekk ñuy waxtaan ci wàllu business ci wàllu jënd ak jaay nga xam ne loolu sama profession la. da ngaa yor diplôme mi bëy. ma yor ci diplôme. njaayum bëy. jaay sama yëf la Mor Thiam bu ma xañ loolu lépp laa jaay Thiam. yow mii. waaye Thiam bu ma xeex waaye damay liggéey nga ma du ma liggéey. ah man kay xeexuma la boobu ne jëndi bëy yi ay ca waxaala moom. ah na ngeen def. ñu ngi fi bàyyi na ci jàmm. ci jàmm sant yàlla baax alhamdulilah. ah dama dégg nga jaay bëy. naka noonu si jàmm ne sumbo. ah yow bëy yi nga yor danoo ménopause wala ñu ngi jur ba léegi. ñu ngi jur ba léegi am déet. ay soo baa ronge bay ñee. soo baa ronge bay ñee de. mi ngi juru ba tey. day neex a jaay. hey timpu jug si jàmm ne sumbo. soo baa baje bay ñee. timpu jug si jàmm ne sumbo. soose. sembaay. fët laa ko jaay. léegi yow bëy yi ñu ngi ci laadum la wala bëy normal. hey soo gisee bëyu man bëy man mu jógee Casamance. hey booba sa simple booba sa mañi say laadum sa kële yow soos do. sawo waaw sawo yooyu bëy baaxee la. bu taxawaalu fenn day dem. yow yaa sama benn xarit daal moo ñëw tey di waxtaan ak ma ni ma moom papa ma yaayam chaque jour dañuy xeex waaye moom nee na papa de ba dama xeexee yaay ji dina ko wayaa dina ko fecca waaye man moom sama papa moom dafay te sama yaay da ko waye te da ko dóor rek. Cokkeer sa xarit boobu fan lay fanaan. moomu néeg may moom papa ma yaay may fanaan. Cokkeer est-ce que xam nga ni xale buy nettali baaxul man bëgguma ko xale du nettali xale du def lu mu gis rek nettali ko est-ce que yaa ngi dégg te sa xarit boobu buy waxtaan ak yawate di la wax papaam ak yaayam nee ko sama yoon nekk ci xale day dugg ci yëfu xale. mais laissez-le parler. yaa ngi may dégg. Laissez-le parler, il a le droit de parler. Hein? Il a le droit de divertir. Hein? Il a le droit de dire ce que c'est dans son cœur. Mais xale kenn du ko tëj di ko tëj. Ah mais loolu baaxul. day yàqu xolam. Ce n'est pas du tout normal. bu doon sa doom doo ko def loolu ni mel. Hein? Mais ce n'est pas du tout normal. Modou. Oui. yàq nga sa énergie ba pare. S'il te plaît intimité. Ok, c'est bon. xale du nettali. ñaata bëy nga yor. si baag yi fu toog ñeenti si baag ñeenti si fu toog. so moom ñeenti fu toog. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. ñeenti fu toog. so moom ñeenti fu toog. ñeenti fu toog fan. 15 bëy. 15 bëy. 15 bëy. njaay mu gaaw moomu. xam na du taxaw sama loxo. fi may téye bu mu yeeg fu bëy di demee benn la. ay moom. kooku di marchandise bu gaaw. fët dama ko jaay. du taxawal sama loxo. léegi yow 15 bëy yi ñaata nga ci bëgg ñaata nga bëgg ci 15 bëy yi. Iba Dia 450 ba jajak. mo. hey Apo. baax rek maa may. Puccawa. ay 450. waaw Puccawa. yoruma loolu yoruma ko. moom mënul ko 150. 350. dabali waaw bu nekkee loolu la bu yeboo nga ëf sa loxo bu mu seddu guy de jëndee ma loolu bëy yi de damay rangu dem jaayi de voilà.
nga 350 000. 350. 300 bu baax ñu dem. 300. titi. titi wan 15 béyu 300 000. waaw béyu Casamance. waaw titi. beneen titi mu tuuti. 300 000 bu baaxee. ma buux la ñu daw mbëkkante. Doucouré Louis moom bëgg na jënd yow bëgg ngaa jaay dégg nga sorantewu leen de fukki junni la 50 000 Louis yow da ngay bàyyi dara Doucouré nga tegal ko dara sa jigéen la sa jigéen la nag fu mu wut ci 25 000 yi ma mën teg sama loxo mën ci am bénéfice léegi ngeen jubóo 300 baax na 350 ma jaay kenn waaye dee di toog damay yàq seen waxtaan 300 ak yow tamit Doucouré nga 300 yow damay yàq seen waxtaan ñaa nga 300 yu rek gis nga man na léegi mul 300 ah ñantaan di ko ñëna kumbo demal jël say bëy demal fay déedéet dama yorul fii xaalis yoruma fii xaalis moo tax Doucouré joxal kii 300 000 mu jox la bëy yi yoruma fii xaalis Doucouré da ngaa waxaale bëy jàmbur te yoroo déedéet xam nga àdduna foog nga yenn loo mun pour nga réussir. mais Doucouré tu m'emmerdes nga naan ma foog ma yenn loo mun yow Doucouré bu xanaa booy waxale nga am njëg wala am loo yor sax ndekk te yoroo dara di beesi tuñ yow yuut sax yoroo ko. Mor Thiam àdduna boo amul fit angoo loo munut doo dem. mais Doucouré yow imbécile nga yow non c'est vrai yow tu m'emmerdes waay yow la jël nga ma yow ku ñàkk fayda nga yow tee fi kii sa waxaale mu rëy mi ngay melesi yoroo dara yuut sax mënoo ko ba yor dara. yaa ngi may dégg lépp loo bëgg nag ñëwal ma jox la ko booy jàngi loo ma laaj ma jox la loo bëgg bul laaj ma Samba bul laaj ma Demba bu la góor woowee sax ne la kaay ma jëndal la mburu ak chocolat wala kaay ma may la 100 francs bañal boo soxlaa 100 francs wala nga bëgg loo lekk ñëwal ba ci man ma may la man sa yaay la yaa ngi may dégg bu baax est-ce que dégg nga ma waaw te sa yére bii nga sol sa yaay lan moo tax changé wu ko. waaye xam naa ndax abaate boobu daa génnoon. waaw daa léegi xam nga léegi instant bi magum jëmm nga même sa yaay bu la changé lu sa yére war ngaa sangu ba set changé ko sa bopp d'ailleurs man dinaa la ñawal ay yére yu bari jox la ko jëndal la daal bu ko defee ngay soloo ko sumi loo bëgg nga def dégg nga. kon sa waxoon na ma ko. d'accord dama góorgóorlu jàng mooy d'accord. Doucouré kabir mu jëmbëree mi sànq na taat ko ku mel ku ma ko say moom yoru 300 000. natt bi ñaata la. natt dabel la 100 000 la fam. waaw waxal ak moom nga jox ko 100 000 yi mu lebal la bëy yi nga jaay fay kon bu la neexee. waaw léegi yow dama lay roof 100 000 nga daw ak moom ma jël bëy yi dem bu ma jaayee ba pare roof la say 200. hey Mor nu janjam. léegi xam nga demal jëli 100 000 yi ma lebal la 200 000 nga jox ko mu jox la bëy yi mais nag déglul ma wax la man ay bëy dugguñu sama kër waaw bëy ki coow moom sa waa nga yóbbu sa bëy foo xam te boo jaayee nga delloo ma suma xaalis bugguma ñu am ci coow de. Mor Thiam man namuma xaalis. problème mu muuning yaa ngi nii am problème mu muuning naan problème mu muuning. léegi di Mor Thiam dina ma renforcer doole yokk ma 200. waaye yow demal waaye bul ma ni Thiam waaye yow baax na xaar ko mu ñëw jox la. xaar ko da yaa may xaar ma. xaar ko. i ko bi tee nga de. waa xaar ko nag yow tamit. da ngay toog xaar ma. moom lu jaaxaana de. meer bay. waaw mi ngi ñëw. mais lu jaaxaana de. yaay toog xaar ma moom lañ jëli 100 000 yi. jam. demal mi ngi ñëw taxawal ci buntu bi. waaye njaayum force mi moom lan la. yow tamit loolu leen nga dugal ca sa loxo bi. bañ a toog rek Thiam. xaaral ma jóg jox la 200 000 yi. bañ a toog rek kaay. xooloo lu dul xaalis ba nga cay gañe pour yóbbul ko sa njaboot te nit lu muy lekk daf koo war a lew kon nag bul jël risque mukk jël engagement yoo mënul ci liggéey bu mënti doon kon nag garder sa dignité dafa nekk ci nga lekk lu la lew lekk lu la lew nag mooy koo digeel la nga wax ak moom mën nga ko. Awa Thiam boo toogee gisatoo sa baay di nga am problème bi Awa yow sa baay rek xanaa xamoo li ma la mën a jox sa papa mënu la koo jox ci conseil bis boo demee ba am jëkkër looy wax. yéen nga mata ngeen bëgg waxu sëy
déet jigéen nga di sëy rek jigéen nga di te da ngay sëy ñaanoo yàlla toog fi ba gaañu ñan nga yàlla dem sëy uuf sa njaboot comme ni ma ko defee samay digal nii waaye luy xeeñ ni laa ilaaha illallah waa am na lu fi xeeñ de lan la Fatma Awa lan la waa Doucouré moom lu ngeen dand ko ni daw yow xeeñ nga de xanaa dangaa duggoon ci poos dafa pipi pipi Awa dala rëcc wala dangaa jum mooy xeeñ ku xeeñ man waaw lu may xeeñ saw ngay xeeñ de mënta ñàkk li may wër di ko liggéey business bi may joob ay mala lanu su bay laa dugg waaye yow kay nga doon sàmmkat foo jëlee ay mala yow ma tàmbali sama business bu yàgg ma xalaa fan ma caam liggéey yow sa yow ci kër gi Mor Caam ma roof 200 000 ma teggi samay 100 000 boole ko ci mère Louis men man Louis men làkkat la illa ay waay dugg nga mère bu bëri soir boobu déet bàyyi leen loolu bu nit naqaree deret am ful la ñeme dëgg ngeen dafa bëri histoire du dëgg maa ngi moom sax amul problème libéré naa ko xaalisam yëpp 300 000 la jox naa ko problème bi newul foofu problème bi ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi fu wër bëy moo gën a diir ci àdduna maag bëy yi ñuy paajalante problème ndax lu ñuy am maa dem jàkkaarloog mbaaru bëy ñi bërxa ñett ibbi xilip mu tijjee ko ni kiit sës ma ni bërxa ñett jàkkaarloog bëy premier chapitre laaj ma ni bëy njëkk a def jug taxaw tas def seen bilan ma xam ne ñii naruñu jàmm ba bëy tasee doon def classement ma am embarras de soi di xalaat ban laay njëkk a récupérer pour mu topp ma dugg seen biir def bu ndaw ba jóg bu tuuti ba bëy bi gën a ndaw taxaw ci milieu bi jàkkaarloog man bi gën a ndaw présenté wu kooku mooy meet bi bëy boobu moom dama naan ñeex ba téye ko mu jox ma genn nga genn daa gàtt mu rocceeku nànk mais li ma ci metti lu mu doon mooy te jaaxal ma bëy bi sama yàlla la jaar waaw léegi nag bëy bu jaar ci yàlla nit gàllaaj bu toj la wala génn àdduna dee nga yàqu nga ku dee aw jàppee doo bàyyi loolu maîtrise nga ci wax kan la bëy ma sa jaar ci ay tànk mu génn àdduna loolu dafa ma mare bébé bëy yi pama du gis nga bébé bëy yi nekk si koñ bi paa yi nu ñu leen di dawee waaw yow da ngay dee tey du leen dawee pour la moo tax lii am na nu mu la defee nii moo tax am na lu fi xeeñ yaa mën a wax loolu du dëgg Doucouré bu amul Fatma jëndal perkaar rek Fatma Thiam bàyyil di far xale bi ci mu yaakaar ne loolu dëgg la nga sax Fatma Thiam doo wax ak Awa Thiam mi mu génn samay wax nga sax nga de maa noonu mënul ñàkk liggéey loolu la léegi récupéré naa bëy yëpp ba commencé sama liggéey léegi jël naa yenn bëy yi bi ma débouché bopp kon bi noonu rek mooy débitré bi ne ci angle bi nii waaw mu ni ma piis Doucouré ma ne ko mu ni ma kaay je veux trois bëy ñetti bëy ci débitré ma ne ko débitré loolu bëy waaw xam nga gars yi dañ koy mixé d'accord waaw dañuy déclaré yàpp roof ci ay quelque yàpp bëy ñenn ñi waaw ñenn ñi noonu la ñuy def waaye nag sama yoon newu ci bu problème amee moo fay am ma ne ko loolu sa problème ba sama yoon newu ci waaye yeneen bëy yi ma takk leen ci mbedd mi fii nii mooy ci sala bi yoon bi waa duñu leen jël non bëy daa bëri coow balaa nga ko yóbbu mu woo borom léegi nag dafa amoon bëy yi bëri coow yu ci nekk récupéré naa leen changement dugal leen ci ginnaaw néegu yaa nday caam wala foofu noonu ma récupéré tuuti xool ba xam après Doucouré waa Doucouré yow am nga fit te exagéré de te augmenté fuuy ñu ne bëy di même lii dégguma da laa rëcc wala est-ce que mos nañ laa noq sa kanamu yaay neexu ba neexu waaye bëy ngay nuróol moom ngay xeeñ it ba pare papa bëy kenn mënu fi góorgóorlu ba dem man munal ma déstabiliser sama liggéey tikkim bi dëgg nag c'est sikkim bi daan roog bëy lool est-ce que doo ko wàññi génn bëy bi amoon nga bëy génn bëy bi mu naam dëgg waaye li nga foog ci man ak fi ma jëm xam naa ko
bés bu ma fi lakkee benn bëy doo ci mos. non yow sax yaa ko bëy boo ko mos a xam ne lépp dëgg la. Doucouré kaay. kii mu fee noppal man maa mel ni moom moom sama kër gi. c'est sax mënu ma. wiiri. wiiri wuyu ma. yàlla. waaw. Doucouré yàlla. waaw. maa ngi bëgg a sees ma fexe ba nelaw. sa bëy wi ne fi di yuuxu nga ànd ak ñoom kes ñu ne fi di yuuxu rek na nga fexe ba mu fanaan. duy fanaan xam nga bëy yi ci biir bëy yi dafa am ay bëy yoo xam ne ay ruube maan lañu fa lay nekk naan bee xam nga boo leen jëneewul ci biir bëy yi problème day am doo gaaw a jaay te man damay business ma seppi leen indi leen fii duñ fi fanaan. na gaaw de. fët. waaw léegi yàlla day tey dama laa bëgg a defal surprise. barke yonent bi xam nga damaa tàmbali business bu bees. te business boo bëggee mu barke il faut que nga jël koo xam ne moo la taxawee waajur nga teral ko ci. comme que tàmbali naa am tuuti bénéfice dama bëgg pour njaay mi barke ma tibb jox la maag yow ñooy ànd damay comp ci sama bénéfice jël jox la ñu ànd maag yow nga jënd lépp loo sol meew suukar café lépp la xooma préparé yaa da jam ba yóbbu lu dem jëndi nga jënd lu la neex attaayaak lépp loo soxla ma jënd sama téléphone nga bëgg rek man soxla ma xaalis yaa da jam man soxla ma xaalis jëf-jëfu teranga laa bëgg. fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. Caam jugal. yow nag yow tamit. kër man mu ngi toju de. lu toj sa kër. ak Doucouré ome. la ana bëy yi. sama njaboot gi dañuy sieste toogal te wax na la. inoonu Caam inoonu tayul man tayul le la hey Caam moom mu génne béy yëpp depuis man mu génne béy yëpp sama doom mi ngi wëndeelu fi béy bi nekkoon mi ngi wëndeelu mi ngi yuux waaye lu sa doom lu mu jotee béy yi hey ma woo sama tante bi nekk Casamance mu ne ma Louis yow waroo génne yaayu béy bi moom mu jaay yaayu béy yëpp Doucouré. yaayu béy yi nga jaayee tax sa doom bi di daal. mi ngi daal rab rek. waaye yaayu béy yi xanaa moo leen yor. mi ngi naan Sinko. pour tudd Sinko. hey muy yaayu béy yi yëpp. yaayu béy yi Sinko la moom laa jaayoo. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wore boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wore boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja